Cheikh Omar de moom bu fekkee danga ma ciy laaj moom ma saña tontu sax xëy na du am solo kenn sawaru cee wax waaye ñu wax ci kàddu yu gàtt rek ngir sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne rek sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbale ñu ne ko ki tooñ ñu koy dimbalee mu ne dañ koy wax dëgg xanaa loolu rek ñu laabire ko ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ndax bu fekkee mbirum lettre bi la moom lettre bi moom am na solo amul solo ndax yàlla dafa def ñi ko séq ay bokk lañu seytaane moo bëgg a dox seen diggante réerale leen waaye ñoom duñu réeroo ndax ñoom lettre bi dañu bind dafa bari ay njuumte ni ko borom xam-xam yi waxe ndax ja aw tur jox ko fonction bu mu amut loola yow da nga juum maanaam fonction ba ca nga juum wala tur bi ca nga juum yooyu day am kon loolu moom dafa am moom daf ca def erreur ba noppi waaye ñi ko seq moom di ay bokk lañu te dañ lijjanti seen bopp te seytaane bëgg a dox seen diggante seytaane du mën a dox seen diggante ngir loolu Sëñ Tuubaa ëpp na ko waaye bu dee sama mar ci boppam nag moom mi nga xam ne wax nañ ne moo signé lettre bi moom lettre bi lu mu diis mel na diisut mel na mën naa woyof ci nit ñi ndax wax na fi lu yu bari yoo xam ne moo gën a diis lettre bi fuuf ndax nit ki moom li mën a muñ ci boppam sax waru ko mën a muñ ci ay kilifaam te waxtu wu nekk mi ngi nuy romb di dem ci sunuy kilifa kon nag nit ki bu fekkente ne yaa ngi koy romb di dem ci ay kilifaam rek li nga ko mën a lépp defal nga ko kon ñun loolu lettre bi waru ñoo metti wax yi bi wax kay du jiitu lettre bi te ñu xamoon ko démb ak barki démb ñun loolu moo nu gën a metti ci lettre bi moo nu gën a metti ci ngànte ndax ñu gàntu la loo mënta am loolu moom metti moom waroon naa metti waaye yàlla dogal ne liñ gàntu lu mën a am la benn taalibe bi bëgg na yi ko mën yëpp yàlla dogal ne ñi ci am yéene kenn xamul ñu toll ay junni nit lañ kon loolu amul solo li am solo mooy li mu daan wax ba li daan xew te loolu bokk na ci mu wax ne kilifa yëpp kilifay diine yëpp ay sàcc lañu kon gàmm yi nga xam ne am na maanaam diggante événement nee na événement màggal événement tamxarit màggal ak gàmm ci la sàcc si duggale Sénégal seen alal di ko seq kilifa yi leen ko rawaleel kon loolu ndey sàcc ak sàcc kay ñoo yem ay sàcc lañ nag nee na dañ ci jël pourcentage loolu waroon naa wane document bu leer boo xam ne gis nañ def nga enquête ba mu wóor ko waaye loolu lu ñaaw la lu ñaaw wax la te ñëpp a ngi ci biir amul genn kilifa gum ci bàyyi waxuma la genn kilifa gum ci bàyyi waaye banque yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal di def ay transaction nga xam ne ñoom ñoo war a dugal xaalis ak ñi nga xam ne ñoo war a saytu loolu ci douane wala gendarmerie wala ñu demee noonu ñooñu tuumaal nañ leen ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew yi nga xam ne ñoom la tudd wax ne ñoom réew yooyu foofu la xaalis bi jóge réew yooyu tuumaal na leen ñi nga xam ne ñoo jiite réew yooyu tuumaal na leen ndax ñoom kon càggante la ñoo deful seen liggéey kon tuuma jooju moo ëpp solo moo ëpp doole lettre bi tuuma jooju nag kenn du ko bàyyi mu jàll waaw ñi war a taxaw ci wet googu liñ ci war a taxawee lépp daañu ko ci taxawee te loolu lu ci war a am dana am li ci des nag mooy ñu bari dañ ci dugg ba di ci jaawale di ci dugal lu ci bokkul ndax da nga dégg koo xam def naan état du Sénégal moo def loolu déedéet du état du Sénégal dafa am gouvernement dafa am fu mu tàmbalee am fu muy jaar am fu muy yem président de la République la premier ministre la dañoo jël ay responsabilité jox ko ay nit responsabilité yooyee nag ñu jox ay nit dañ leen koy bàyyee ñu di ca def la nga xam ne moo jaadu la war a am kon ñoom seen yoon nekku ci président Bachir Diomaye Diakhar Faye yoonam nekkul ci mbir moomu defu ci lu ñaaw waxu ko ci président Ousmane Sonko noonu ku gis ñoom ñaar ne ñu ñëwee ci sëriñ bi ak seen i warma ak seen teggin ak seen i kàddu warma dañu war a jox sëriñ bi yëpp ñu jox ko koo gis xam ne ñoom lu ñu gàndul sëriñ bi lenn loo xam ne mën naa nekk kon loolu ñoom dañ leen ci génnee ba ñu set ci wecc wolof nee na deeti bopp muyul mbagum borom wolof nee na lu waaye ren ci sa loxo lay nàcc
alquran nee na wala taziru waziratun wisra uxra kon lii yëpp day delloo responsabilité bi ci Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne moo wax ji moo jëf-jëf ji waaye ñooñu seen yoon nekku ci bu leen ci kenn tudd ñu bari nag dañuy jaawale dañuy gis mbir mu ñëw rek ñu jaawal la loolu ñu bokk caa tudd waaye bokku ci kon nag loolu bëgg naa ñëpp xam ko Cheikh Omar nag bu ñu ko doon laabiré dañ ko laabiré ne ko lépp loo xam ne mën naa tax ab communauté jóg di jàmmaar la wala ñuy jàkkaar la wala ñuy noonalante loolu jullit bu ne war na ko may kon moom bu fekkee jullit googu muy woote woo nekk na ci moom waroon naa mën a wattandiku lii bu baax a baax a baax kilifa yi muy tuumaal itam nga xam ne moom wax na ne kilifa yëpp ay sàcc lañu ci Sénégal waaye nag gàmmo période sàcc la màggal période sàcc la wane na itam diggante bi période sàcc boobu diggante boobu la nekk te ay kilifa la tudd la wax ne ñoom ñoo koy sàcc loolu day mën naa yee fitna te mën naa andi lu ne ci am réew kon moom ci boppam na dellu gannaaw xam na li mu def njuumte la waaye nañu xam président de la République xam ko président Ousmane Sonko xam ko réew yi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu justice wàllu kaaraange ci réew mi xam ne wax na lu man lu diis lu rëy lu mën a taal am réew te loolu nag man bu ma sañoon benn jullit yéene uma ko kon yéene uma ko waaye nag bu fekkente ne itam loolu itam dellu ci gannaaw de loolu dana mën a andi fitna te loolu nag ñi jiite réew mi ñi ko yor war nañ koo xamee noonu da jàppe ko noonu bu baax a baax kon daal ci gàttal ñuy dénkaane sëñ ñoo dénkaane waaye jullit bu ne sëñ naa laa bi da morom ma te kaw mooy nañu téye sunu réew mi ni ñu ko fekkoon mu nekk men réew nañ fexe ba loolu wéy nekk men réew kilifa yi nga xam dañu leen a fekk ñu nekk ci biir tarixa yi ñu boole seen bopp daan déggoo di waxtaan di seq joxalante ay salaam di seq jàmm nañ fexe ba loolu na wéy képp ku dib jullit wala nga dib taalibe bi nga fexe ba loolu mu wéy te lépp loo xam ne day indi ab safaan day indi ak jàmmarloo day indi ak ŋaayoo ak ngéeroo ñu di ko wattandiku nuyu suñu bopp bu baax a baax bu ñu ko defee defar sunum réew bu ñu ko deful lu ci xew ëllëg si biir ñoo yàq sunum réew kon nag loolu laa ci bëgg a tontu gàtt na gudd na waaye bu ma sañoon sax du ma ci wax waaye pexe amut ndax ku tooñ ñëpp moom kenn ku ne am nga ci sa wàllu bopp boo xam ne sañ nga ko caa wax jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp di sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.